mère maa ngi xaaj moom anam. maam tey daa yendu ci kër tàntam. ah dañoo am tudd bu rëy foofu tey. tey maam. waaw mère gaaw tuuti gars yi ñoo ngi xaar. kon kay pare naa bu yàgg. man moom comme na ma la waxoon rek. yow si nga sant wala mbaaj. am yow. yaa ko wax de mbégere. waaw dégg doo wàccee sa tànk bi moom. yow da nga gàtt xel quoi ah. baal ma baal ma déedéet yow chaque jour da ngay def yoo xoo koyete baal ma. waaw léegi mbégeer ba bu ku may yuuxu de. xel ma café yow mère. waaye yow koyete. waaw mbégeere. démb. waaw. restaurant mère Awaso. waaw ba ma fa demee. waaw. mu jaay ma dëxin yow. ma jënd kaani fukk ak juróom. moom nag dëxin. ak saf-safal juróom. waaw. nga ba ma ko dëbbee. waaw. di jël kaani gi di ko def ci dëxin gi di cëpp mii saf ak ka neex. waaw. mais saf-safal. am yow. waaw. mais est-ce que xam nga ni d'ici 2 mois rek yow dootoo safati dara. ah. comme nag man su lu may ànd ak yow yëpp yow nga bu yàgg te yëguma ko. koyte looy wax nii. mooy ba. saf-safal. wóor na yàlla day yomb loo nit. yow maa ngi fonctionné nga naan la. yaa ngi lan laay mooy yow dinaa yëg benn affaire bu jigéen bu toogee sa kaw sax yow doo ko yëg. loolu moom maa la ko yow man beneen kii bi la de. beneen ñoom ñëpp yam da ngaa con yow booy ànd ak man da nga may laaj. man ngay àndal man maa la gën a xam affaire yi. dee ma laaj. koyte yaa ngi ko pété sama appétit de. waaw yow dinaa ko këppati kay yow kay yow sa appétit yow kay yow booy dee nga. yow kay sama raq bu mu dooma naan kay léegi man sama raq damaa bëgg ku ma kay may mu ku dëgër këj. ndeysaan yërëm naa la koyte bañ nga ma de. kon yow àndandoo nga ma jàpp yow satisfaire wu ma la. yow non recevoir wu ma sa xol. yaa war a di laaj. waaye dimbali ba nga naa ma yaa ma waroon di laaj. ah après dinaa tuddee doom am problème ah moom yow kay doo saf-safal saf-safal. jeex na waaye nekkuma fi léegi man. nekkoo fi nekkuma fi. comme baa ma xaaba nga ñëw. waaw yow waaw nekkul yow kan yow waaw yow. koyte jeex na. i mbeere. waaw. waaw. Ria Aan a ngi. yaa aan man. waaw yow doomu Pa Amath Aan. mooy ni. yow kii nga naan yaa aan. waaw. kii Beyoncé la de. Beyoncé man. booy kii Ria Aan la doomu Pa kii Amath. jarbaatu ëmma seen bi da nga naan la. c'est que da ngaa bëgg a xëccoo trop loolu li ma la wax du dañ. kii moo way son bee. ban son kii la. ma sa baay la. ma sa baay la. sama taaba ji bu leen ma ko dammal laa wax. dañuy fay rek. dañuy fay rek ah. non yow kii lu ma la wax du dañ. kii moom gis la. nga li ngeen di wax xamu leen ci dara. Rihanna moomu ngeen di wax. waaw. Kébémer la juddoo surtout Ablaye Wade la. ah. kii Ablaye Wade la. dëgg Ablaye Wade. looloo tax mu nekk formation. ah. xanaa. non yow Ablaye Wade nag ñi doy waar ñëpp si moom la ñuy sosoo. te naa la xamal ne gis nga moom mi. waaw. sëñ bi Sall. waaw. teg na ko bët. moom mi. waaw moom ma koy. ñu koy ko joo. ndax moom nag ay sol yi sexy lay sol. non. gisoo ko nii. non te booy bi moo mool. paccal geek. gis nga booy yéen cottu dëy jëkka la fay bu ñu mën ngeen a fen de yéen di laaj nii ngeen leen a jàppoo seen àdduna di dajale ay fen rek ndeela yow nga ñëw nekk seen ndey rek nii yow Ndoura xanaa mënoo maa nuyu boo ñëwee. non nan laa lay nuyu te xale yi nekk gos ma ne amul góos amul dara Ndoura mag nga ba ci mag day xamante ne mag la waa ci la ana Sokone way yow wax nga dëgg Pape Ndoura doon xeex ak Ousmane fële ci station bi ñoom laa doon àtte gis nga gos kii Ria Aan mi ngan di promotion ngi ni voilà bu ngand loolu laa fi wax. yaa ngi dégg ba tax na ne nag yéen ñi it ay promotion ngeen kan man. yaay promotion man dégg formation. yow Ndéla yow moom xam naa ni yaay promotion yi Père, boo Père. promotion nga père yow waroo ko wax loolu. waroo ko wax loolu moom waroo ko wax. formation. yow ñun ñu saf sàpp ak yàlla di dugg juma di dem Touba di dem Gàmm nga ñuy xool naa ñu ay promotion. lu tax nga ñuy wax. waa déedéet léegi sax waaw kay Rihanna ngi père man nekk ma formation ba. waa lii la ci gagné ak waay wax na dëgg nag wax na dëgg waay nan ngay xoolee kii naa ko formation ne ah yow nga xoolee kii naa ko formation. père man bëgguma nekk formation.
yow koy te noppi kii ñoo ko formation yow Rihanna dégg nga ko mu jooy. ni ngi sa sàpp ak yàlla ba kan mooy Rihanna moom mooy doomu Pa Amath Anne ba pare may wax formation la. waaw man ma indi man ma ne ko kii du Rihanna Beyoncé jarbaatu Eumeu Sène bi dëkk Ikota. Rihanna Kébémer la juddoo surtout Ablaye Wade la. waaw kii du Beyoncé kii Rihanna la dëgg la nit ku ñuul la mais ku nekk xam na ne du africaine nga ni. te seen werante yi ngeen war a bàyyi di fexe di wax lu leen wóor di dugg ci réseaux sociaux yi wala internet bi su ko defee dara du leen umpu mais bàyyi leen werante day wàññi personnalité sax baaxul bàyyi leen ko nag ah Thiam tey moom yaa may jëndal journal jëlal maa lay fayal ay doom barke Seex ah Thiam. yow ba nga xamee kii waroo ko war a wax loolu. ah Ndoura ki loo koy xoolee bay commenté ci yow lan la. Ndeela dar nga ma de. man bëgg maa nekk formation. nit ñi di julli di dem Tiwaawat di dem Touba ak feneen ak feneen nga ñuy xool naa ñu formation saf sàpp ak yàlla suñu yaram. Salli kay. ay mère maa ngi dem sant. yaa ngi dem waaw demal koy de noonu. soo ma waxaatee formation dinaa bëgg a. nga ni. doomu sax. naa kafe wanal dëgg. man mii sax bu ma déggaatee baat boobu damay sul. ay. jarul nga may xool.